dal leen ak jàmm commerçant yi nekk Sandaga daanaka am nañ lu ñuy woowee sursis daanaka ku nekk xam na démb moo nekkoon dernier délai balaa ndaraan ñi di dugg di rajaxe jëlee foofu marché bi di ko raser complètement sama naataango yi ñu laaj ko lan moo tax kon gouvernement bi nguur gi reculé Abdou Karim Fofana ak di Aly Ngouille Ndiaye reculé ñu laaj sama naataango lan moo waral nu mel ne waaw yàlla jàppale commerçant yi ndaxte président Macky Sall dégg na leen réunion boo xamante ni commerçant yi ak autorités yi ñu ko doon def sama naataango yi ne marché bi nag ko may sursis rek de ndaxte bu ñu demee ba tabaski teg ñaari fan dañuy kon indi ndaraan yi xaase ko sama naataango ne Macky am mode compréhension daanaka Sandaga dañ ko sauver de justesse gannaaw ñaane njëkk ak ay médiateurs yu bëri yoo xamante ni bokk nañ ci journal L'Observateur ne bokk na ci kii di Malick Gakou bokk na ci grand serigne de Dakar bokk ci itam kii di xalif général des Mourides ñoom ñëpp ñoo ñaan njëkk pour commerçant yi balaa ñu leen di may li nu mel la sama naataango ne am nañ lu ñu bëggoon waaye nag boo xoolee bu baax état bi dafa capituler état bi daanaka dafa reculer ñu laa jaat sama naataango lan moo tax ma wax li nu mel mu ne man commerçant jaaxal nañ ma chaque fois lii la ñuy wax daaw lii la ñu waxoon autorité bu ñu bëggee raser marché bi dañ leen newoon nañ leen may ñu jaay ba pare tabaski bi jeexee ñu mën a kon def luñ bëgg a def gars yi dañuy naq saxale ndaxte bi loolu jeexee bi ñu bëggee raser marché bi ñoom dañoo newoon seen bagage ñu ngi foofu nañ leen may ñu ñibbi si Ndakaaru kon yëf yi noonu la continuer ba tey jii nii daanaka def na 1 an sama naataango ne commerçant yi dañuy naxee ak muus ñoom daanaka dañuy def lu ñuy woowee une fuite en avant su ko defee ñu bañ a toj marché boobule may leen espace bu ñu jaayee waaye nag ndax ñun dañuy mën a voyager dugg ci espace Europe bi ndaxte ku nekk xam na ci Covid 19 bi Europe am na ay réew yoo xamante ni nee na leen mayu leen ñu dem foofu leen sama naataango ne Sénégal nee nañ bokkul ci liste boobule moo ne de Union européenne nee woon na Sénégal mi ngi ci boobu ci liste boobule ñu laaj sama naataango lan moo xew journal Le Quotidien ne man de daal jot na dalal ambassadeur Union européenne Irène Mangasson lañ koy woowee ñu laaj Irène Mangasson Sénégal bokk na ci wala bokk mu ne man bu dee yàlla itam nañ ñu waxante dëgg Sénégal bokk ci fu mu toll ni Sénégal techniquement bokk ci waaw loolu laa mën a wax journal L'Observateur ne waaw Irène Mangasson lan la nekk di wax sama naataango bi L'Observateur ne ma wax leen nag tey lan moo tax gars yi reculer premièrement dafa fekk kii di ministre des affaires étrangères Amadou Ba jot na dalal kii di Irène Mangasson waxtaan ak moom ne ko yow lu nga xam noonu yow yaa ko wax wala lan la sama naataango ne bi ñu waxtaanee Irène Mangasson ci la changé ne techniquement Sénégal bokk ci ñu laaj waaw techniquement lu muy wax noonu loolu mooy laaj moom nag mu ne boo xoolee bu baax nu mu mënta mel Sénégal munoo voyager avant le 15 ndaxte ci lañ ubbi frontière aérienne ku nekk xam na lu mel kon techniquement mënul nekk moo tax dañ ci war a liggéey su ko defee balaa ñu yegg foofu Sénégal bañ a nekk ci zone rouge boobu leen ma naataango ne langage diplomatique bii de doy na wax ci la sama naataango jox parole ay nit ñoo xamante ni daanaka mën nañ décrypter langage diplomatique ñooñu ne nu mu mënta mel Sénégal ak Union européenne mën nañ liggéey ci wàllu woole balaa ñuy ubbi frontières yi su ko defee loolu mën a antu ndaxte ku nekk xam na tous les 15 jours Union européenne day xoolaat liste boobule xool ndax am na amélioration su ko defee kon yëf yi avancé ci wàllu woole sama naataango bii di journal lii quotidien ne nu mënta mel Sénégal na góorgóorlu ci wàllu woole ndaxte bu fekkee ni def na réciprocité daanaka suñu touriste day dee benn yoon suñu touriste daanaka virus bi rey na ku pare kon bu fekkee ni touristes yi mënuñ ñëw Sénégal nañ ne rek ñu dee nañ benn yoon loolu la moo tax sama naataango bi di journal yi ne kii di Alioune Sarr ministre du tourisme dina waxtaan kon ak Union européenne dina leen dalal le 7 juillet di ñëw su ko defee ñu xam lu xew ci wàllu woowule lan moo xew ba ñaari nit ñoo xamante ni daanaka ci taay shinga lañ bokk nekk ay nitu Eumeu Sène dóor benn nit ba ñu gaañ ko mu jaaree fa ñàkk bakkanam sama naataango bi di L'Observateur ne gaa yu Eumeu Sène yooyu dañoo jàppoon ni kooku dafa bëggoon sàcc oto Eumeu Sène bi waaw daf ko bëggoon sàcc ñu jàpp ko buñ ko jàppee dóor ba mu bëgg a dee yóbbu gendarmerie biñ ko yóbbee gendarmerie daanaka presque ku dee lañ fa yóbbu ndaxte yàggu fa mu jaar fa ñàkk bakkanam naataango ne looloo tax sax ñaari nit ñu njort ni ñoo def li nu mel jot
neen arrêté te fu mu toll nii daanaka ñu ngi ci gendarmerie kii di Bamba Ndiaye moom daanaka génn na àdduna waaw sama naataangooy loolu lañ wax ancien ministre des affaires religieuses ci Abdoulaye Wade gaañu na ci hôpital principal bu Dakar démb sama naataango bi di l'Observateur ne Bamba Ndiaye lajj en un sachant de l'islam koo xamante ni daanaka xamoon na bu baax a baax l'islam nekkoon imam am xam-xam lool ci wàllu religion sama naataango yi ne kii di Bamba Ndiaye daanaka Covid-19 bi moo ko rey ndaxte ku nekk xam na amoon na ko moo tax sa ñu yóbboon ko internet ko ci hôpital principal bu Dakar sama naataango bi di journal L'As ne Bamba Ndiaye emporté par la Covid-19 le quotidien ne le dernier prêche de Bamba Ndiaye ndaxte imam la woon na ñu jeexale sport ak journal record mi xëy wax ci match bi nara am ci dimanche bi diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Aston Villa sama naataango ne Sadio et les Reds pour se relever gannaaw biñ leen lapp yu métti ci championnat bi gannaaw bi Liverpool nekkee champion bi foofule ci Angleterre am na nag ay enjeux yu mag yoo xamante ni des na sama naataango bi di journal Stade Quotidien sama naataango bi di journal Record ne fu mu toll nii Leicester Manchester United ak Chelsea ku nekk daanaka bëgg na ñu ngi xeex ngir préparer kon Ligue des Champions bi jërë ngeen jëf